barakaatu. Mbokki jullit yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. Masamba ngi dafa nekkoon ca bitim réew doon fa daan dooleem mu fas yéene delluwaat dëkkam ngir vacances 1 mois rek. ba mu yegsee nag fekk na rakkam fi bàyyi woon di muuru fonk waxtu julli lool te fonk heure julli lool itam. mu laaj ko, jigéen ki daal di koy tontu ne ko, dama xamanteeg benn jigéen bu ñuy wax Fatima ci Facebook bi. ginnaaw yàlla tey moo tax ma mel nii ma mel. Masamba tàmbali di suivre Fatima ci page Facebook am. moom gis na ni daal Fatima ku jàmbaare la ci wàllum diine. tax na jigéen yu baari xam seen diine ba commencé di ko pratiquer rek. Masamba tàmbali naa yëg ab cofeel ci kii nga xamante ne ci moom mooy Fatima te mosu koo gis, xamu ko te xamul sax ñaata at la am. mu daal di laaj rakkam bu jigéen bi numéro Fatima. rakkam bi daal di koy jox. Masamba woo na Fatima te wax ko cofeelam ci moom. Fatima daal na koy tontu ne ko, may ma tuuti ma xalaat balaa ma see dugg. daal di koy wax ne ko, sa bëggum diine ak sa jàmbaar moo tax ma bëgg la. boo nangoo sax bu ma delloo bitim réew ba dellu siwaat dinaa la def soxna. Fatima nangu na ca diggante bi. Masamba daal di delluwaat bitim réew waaye xelam ak xalaatam yépp nekk ci Fatima. mu woo ko téléphone ne ko su ma dellusee ñu gisante ñu waxtaan. ginnaaw ba Masamba ñibbisee jàpp na benn rendez-vous ci benn restaurant. ma ne ko, comme que xàmmee woo ma kon naa takk benn fleur sama dënn ngir bu ma ñëwee nga xàmmee ma. Masamba daal dinay ànd ak rakkam dem sa restaurant ba di xaar Fatima te ñëwagul. di xalaat Fatima itam moom naka la war a mel. benn xale bu jigéen taaru lool muuraay bu jekk ci lislaam. Masamba nee na kii nii mooy Fatima. waaye li ko jaaxal mooy gisul fleur bi nga xamante ne ci Fatima moom la ko waxoon ne moom laay takk ci sama dënn. bëggoon dajeek moom waaye soxna si daal dina koy romb. Masamba daal dinay jaaxle lool. tuuti rek ñu gis benn jigéen boo xamante ne ci daanaka ay atam toll na ci 50 ans. daal di ne kii moom du Fatima, kii moom mag fuuf, kii sax mat na ma yaay. ki ma doon jeneer di ko xalaat kooku du meer bii waaye ku jekk la ba mel ni ku jigéen kiif romb léegi. xam naa lu may def, kii dama koy làqutu sax daal di dem, duma ko sax feeñu. te bi Masamba daal dinay xalaat naka lay def ba làqutu meer bi daal di dem yoonam. ci noonu rek daal dinay xalaat xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu naan, naafiq daal ñett la. ci njëkk daal mooy bu waxee wax lu dul dëgg te bu joxe rendez-vous faussé ko te boo ko wóoloo itam mu war la. loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ni loolu mooy jikkoy naafiq. waaye ginnaaw ba Samba xalaatee loolu daal dinay dellu ginnaaw ci lu mu waxoon ne xaaral rek ma feeñu ko ndax fonk kàddu daal am na solo lool. bu mu ñëwee daal di nuyu soxna si ne ko, soxna si man la Masamba, man de maa la doon woo téléphone. acca ñu dem sa restaurant ba ñu waxtaan. soxna si daal di koy tontu ne ko, déedéet du man maay Fatima de. soxna si nga romb sànk kooku noonu mooy Fatima. moom de daf maa jox fleur bi ne ma bu fekkee xale bu góor bee nuyu na la daal di lay recevoir na nga d'accord xamal ni ko man maa ngi ca restaurant ba. bu fekkee dalaa romb nag bàyyi ko mu dem, moom moo xam. Masamba kontaan lool daal di dugg ca restaurant ba fekk fa Fatima mu toog di ko xaar. ñu toog waxtaan lees tuuti rek di ab dég bu gàtt ñu daal di fas sëy boobee. kon yéen suñu mbokk jullit, jàngat bi ñu mën a am ci vidéo bi tey mooy dafa war a fonk ab kàddoom. même bu dee danga yaakaar ni boo fonkee sa kàddu dina la tax a perte ab mbir, fonkal sa kàddu rek te yàlla tax. ndax fonk gi ngay fonk sa kàddu te yàlla rek a tax dina tax lépp loo yaakaar ni rek mën nga koo ñàkk yàlla mën na la kaa indil ca na mu gën a yombee daal di la koy barkeelal. te dina tax ñu jox la cër saa boo waxatee rek it daañ la gëm ndax dañuy xam ne yow ku dëggu nga te yow doo wax di ci dellu ginnaaw. ñaareel ba mooy bépp jigéen bu pare ngir tànn borom kër nga tànn borom kër boo xamante ni ci kooku day fonk kàddoom. ndax yow jigéen boo tànnul ku fonk kàddoom ëllëg mën nga ko réccu. mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SN Production TV. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.